naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw attewu ci yow nga atte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñi nga yemale leen ci la nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay taxaw lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg buy dame la wala doj buy fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yatam wammat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bég loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga muuñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ki gën a rafetal kanamam ki gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des ka ca des fukkee ci des ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk jullit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jaambur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci hadith al-qudsi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya hadith ba nag mu ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu ajjuma muy julli juma taxaw ci fi minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëg gi yoru alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil doj wa nee bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril ndale Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatu Munawwara saari yi mi nga ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeenti téeméeri kilomètre saar ya dégg na baatu Seydina Omar nga xam ne kon li suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gise Seydina Omar itam noonu mu gisee saar ya ma nekk ci diggante